kuréel gi li ñuy dippee Rawdu Rayaahiin amal na ab communiqué juróomi fan ci weerub janvier ci turu Serigne Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir Mbacké di xalif général des Mourides. ci googule communiqué lanu ca mën a nemmeeku bokk na ci ñaawlu yàquteeg jamono ci ay jëf yu ci mel ni wàllu corruption waaye tamit wàllu homosexualité. communiqué bi nag dal di dikkaat bu baax a baax ci mbooleem aay yi nga xam ne alxuraan dal dina koy tudd di ñaawlu rek jëfin yu ñaaw yi nu mel lu ci mel ni suraat bi la ñuy dippee Lahraaf nga xam ne dal dinay feeñal bu baax a baax ni jëf gu ñaaw gi nu mel amul genn xeet boo xam ne def na ko lu dul loot ci googule communiqué ba léegi daal dinay dikkaat ci ani nan la alxuraanul karim daal di ñaawloo bu baax a baax jëf yi nu mel waaye tamit yan daan la ci teg ngir képp koo xam ne jot na koo def ci jamono yonent yi jiitu it daal dina ñuy ñaawlu li nu mel waaye tamit tànkaafu ci ñi nga xam ne ñoom ñooy seeni xeet ci jamono yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ko jege woon lool it bëri woon nañu lu nuy addu ci mbir mi ngir nag gën cee tànkaafu mbokk jullit yi waaye tamit daal di fësal mboolem daan yi nga xam ne képp ku def li nu mel yooyu le daan des koy teg ci sa kaw. communiqué bi it ci ponk yu njëkk yi mu ngi cay ñaawlu jëf yi nu mel waaye tamit képp koo xam ni yaa ngi dooleel li nu mel ci ñaareelu ponk bi mu ngi sàkku it ci mboolem jullit ñi ñu daal di jëfee ak i tamit wéye li nga xam ne alxuraanul karim moom la fi teg ci ñetteelu ponk bi it bi li communiqué mu ngi dooleel mboolem jéego yi nga xam ne ñu ngi àddu ci xeex wàllug ñaawteef yi nu mel ak i tamit di ko dénoncé bu baax a baax ci ñeenteelu ponk bi it communiqué bi mu ngi sàkku ci mboolem askan wi ñu daal di nag ànd ci xeex bi nu mel ngir mën ko fee jëlee ci jeexintal bi nag communiqué bii de mu ngi ñaan ci sunu borom subhanahu wa taala mu daal di ñu yërëm waaye tamit di ñu teg ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wu baax wi.